muy doomi sëñ Modou Kumba sëriñ Ibrahima mais ñu tudde ko sëriñ Ida Tike di leeru sëriñ Madou Ndiaye sëriñ Mor Lo mii nga xam ne fii la bokk waaye fële la dëkk moo yor daaraay alxuraan bi itam bokk ci délégation bi ànd ak ñun ak mbooleem soxna yu baax yi nga xam ne ñoom lañu àndal soxna may muunatu moom sëriñ Ibrahima Tike Ndiaye moo ngi nee toog ànd ak mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci ruqub sëriñ Ibra Tike bi kon bu ngeen gisee ànd wi da ngeen xam ne moom bis bi ñor nanu lool te it da ngeen ci jànge ne li sëriñ Mbay Awa di dénkaane muy ñépp doon benn da ngeen jànget ci loolu ne Makka moom doon nañu benn ba noppi ñu ngi ñaan ànd boobu yàlla na ko suñ borom saxal yaakaar naa loolu du doon lu ñuy waxaaka laam-laameen dëkk boo xam ne ñépp genn kàddu la ñuy déglu genn kilifa la ñu am lu ñu wax lu mu wax moom la ñu wax lu mu waxut waxuñu ko yaakaar naa loolu bariwut fu mu am ci këru kilifa kon ñu ngi ñaan suñ borom yàlla yàggal loolu ab ànd nag suñ borom moo nu ko digal moo wax ne wa'tasimu bi qablillahi jami'an wala tafarraqu da ngeen ànd tee ci buumu yàlla gi bu dër te bañ a tàqalikoo buumu yàlla gi nag mooy mbooloo kenn ci saxaaba yi bi muy firi laay jooju dafa wax ne ala inna xablallahi huwa aljamaa na ngeen xam ne buumu yàlla gi suñ borom di wax de mooy mbooloo kon sëriñ bi moo ngi leen ci dénk di leen ci gax ci ngeen jéem a doon bennoo yéen ñépp te leen xamal ne moom ca loolu lañ nekk te loolu suñ boroom a ko digale wala tafarraqu suñ boroom a ko wax fa tafsalu wa tashaba riixukum bu leen di tàqalikoo ndax bu ngeen tàqalikoo da ngeen di échec te bu ngeen échecee seen doole dafay jeex suñ boroom wax na ci ay aaya yu bari ngir bëgg jullit ñi booloo wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu bu leen mel ni ña nga xam ne dañoo tàqalikoo wuute saa yu tàqalikoo ñëwee rek ak wuute dafay am te loolu lislaam da koo bañ lislaam li mu bëgg mooy nit ñi doon benn kon suñu boroom ak bennoo la bëgg kon ñu ngi leen di sant ci lii ngeen xam ne moom ngeen def te dara waralu ko ngir boole ngir jullit ñi doon benn rawatina yoonu murid wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo doon wax ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wassamlaj maa yow suñ boroom maa ngi lay ñaan nga def mboole murid yi ci sa tata jooju nga xam ne ku ci dugg mucc waaye na nga leen boole ñoom ñépp ba ñu doon benn Sëriñ Tuubaa loolu ak booloo daf koo masa ñor lool kon ñu ngi leen di gën a dénk ci booloo nga xam ne loolu ngeen ñu woo muy fexe ba jullit ñi doon benn lislaam ji doon benn murid yi doon benn sëriñ bi nee na mu ngi leen ciy gax mu ngi leen koy dénk gën a soññ ngeen gën cee góorgóorlu tey gën cee ànd ndax ab ànd moom lool la ñu fekkan suñu mag ñu baax ñi nekk ci gannaaw yéefar yi sax ñoo am fullaay bi leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ci lislaam ñu wax ne hada ma wajadna alayhi abaana lii kat moom la ñu fekkan sunu maam yi nekk ca kon ñun itam nañu am fullaay lii nga xam ne moom la ñu fekkan sunu maam yi nekk ca ñu am fullaay nekk ca te loolu mooy téye lislaam ji bu dëgër téye bokk gi bu dëgër te fexe bennoo di diisoo fu ñu toll loolu bu ñu ko defee réew mi dana jëm ca kanam te it tundu làmbaay lañ ca bëgg danañ ko ca am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da koo dénkan wax ko ne ko wasawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala allah na ngay diisoog nit ñi ci mbir moo man di dugg kon ak diisoo moom dafa di lu am solo kon ñu ngi leen di gën a dénk ñu gën a góorgóorlu ci loolu nga xam ne sëriñ bi nee na ci la nekk moo ko njabootam tey ci ngeen ko woo te ci leen wuysee muy ak bennoo
te lii loolu lañ fekkan suñ maam ñi nekk ca kon ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ni ko sëriñ bi waxee ci jaamu yàlla ndax moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi wa ma xalaqtul insa wal jinna wal insa illa liya'buduni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma te nit ki kat buñ ko tegee ci koosu bàmmeelam dara mënu ko faa jariñ lu dul jaamu yàlla ak sax ci njub lu dul jaamu yàlla ak sax ci njub mënu ko faa jariñ kon nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla te xam ne moo nu fi indi moo nu fi bàyyi comme ni ko Serigne Saalix Mbàkke mii nga xam ne moom ngeen defal bis bi ni mu ko daan diglee ñu gën cee góorgóorlu bu baax ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci lii nga xam ne moom ngeen ñu woo xam naa ñu ngi jégglu kàddu yi ñuy yëkkati te Serigne Daam yëkkateegul waaye bëgg lu gën a taaral bis bi rek moo tax mu ne nañ ci sànni askan sang kilifa yee nga xam ne ñoom la maire bi yebal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jéggulu ci yeex gi leen yeex a nuyu ñoom lañ war a na njëkke waaye dañoo def taqdimul mutaaxir. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi waa ahlul islaam mbokki murid yi mbokki taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu ngi leen di siyaara bu baax di jiite ci siyaar bi Sëriñ Abdou Xafoor Mbàkke mi nga xamante ne bi mooy kilifa ak jotaay bi ak sëñ Muudu Mbàkke mi nga xamante ne bi mooy rakkam dañu toogee fi jotaayu sëñ Muntaxa Mbàkke ñoo ngi ñaan sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ba lim ñi yéene mu sotti ñu ànd ko ak moom ñu ngi nii mbooleem kilifa yi nga xamante ne bii ñoom lañ fekk ci dëkk bi te buñ ci tuddee Baay Moustapha mi nga xamante ne bi moom la yàlla dogal mu nekk ci bopp njaboot bi ak Baay Cerno Sey ñi nga xamante ne bii moom lañu sëñ Moustapha boole lan te bu ngeen demee ngeen ànd ak moom ñu ngi siyaare ñëpp ak sëñ Moustapha mi nga xamante ne bii moo fi jëloon kàddu léegi ñu ngi siyaare ñëpp sëriñ bi ñu ngi lay indi nuyoo sëriñ bi ak ab siyaareem te di la ñaanal yàlla bu baax ndax nee na gis na la de ndax ñëw nga fay yoon fekk ko fa waaye nee na ñëw gi de da ngaa xir rek waaye nee na nekk gi nga nekk fii de nee na moom xam na ne njariñam ndax nekkoo fi dara lu dul lislaam ndax sa waajuru tedd wa loolu rek la fi nekkoon di xañtu lislaam ak dundal lislaam ak di ko taxawal nee na moo ko bàyyi woon ci dëkk bii kon bu fi yàlla jógee nga ñëw fi dafi taxawal lislaam nee na moom de mi ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla gën laa dëgëral yàlla gën laa kàttanal ndax de moom ñoom dañu amul dara yaakaaruñu dara gisuñu dara lu dul Serigne Touba nee na kon képp ku fi nekk di takk ndeeru Serigne Touba nekk fi jëmmi Serigne Touba nee na ñu ngi lay joxaat seen bopp te di la gën a yaakaar te la gën a teg ci kanam njaboot bi ndax nee na dëkk bii ñu nekk tey de muy Mbadiane ni ma ko Baye Moustapha waxe woon day ci suñu xam-xam bu gàtt yàlla dogal ne kilifteen lañ fi mas a xam te ñoom dañoo fonkuñ kilifa lool bëgg kilifa lool Serigne Ibra Tické radiyallahu anhu nekkan kilifa ci réew mi ñu bari joxoon ko seen bopp doon ko déggal daan wax ak moom ak a diisoo ak moom rawatina Mbadiane gii ñu nekk nag nga xam ne dañoo yàgg jaxasoo ak moom ci bokk yàgg ànd ak moom ci liggéeyal yàlla ak yonente bi Serigne Touba kon loole bu dee dox ba jëm ñi jamono tey jii njaboot gi nga xamante ne bii ñoom la fi ñooña bàyyi woon muy mag ña ak moom mais nga xam ne moom la fa yàlla bàyyi tey mu nekkal fa Serigne Ibra Tické njaboot googu bu ñu wëlbatiku waatee la mag ña doon def muy dundal lislaam ak bennoo nee na Serigne Mbaye nee na loolu ñeen moom ngeen ko defal de ndax moom day fee mu toog tey ji yor kurusam moom ñaanu di yàlla lu jullit yi nekk benn rek ngir bennoo gi nee na li ñu bëgg ci lañ ko mën a ndax radiyallahu anhu sëñ Mbàkke Sow loolu suñ sëriñ da daan wax ne saa bu ngeen nekkee benn ma ñaan yàlla li mu bëgg mu am saa bu ngeen nekk benn ma ñaan yàlla ba bennoo am ma soo ko ñaan yàlla ndax jullit yi moom mënuñu am dara lanu ci ak bennoo alaaji Abdou Aziz radiyallahu daana wax ne jamaxatu rahma de tikkiwul loolu ndax mbooloo yàgg na fi waaye mbooloo mi nga xamante ni moo tax yàlla wax nee na mbooloo mi bokk pas-pas di yëkkateendoo di tegandoo ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ndax mbooloo du fi jóg toujours ngeen dégg ay mbooloo yu daje waaye mbooloo yi buñ dajee ba pare ay tojantey bopp rek ci mujj kon moom mbooloo yàlla dafa taxul waaye mbooloo mi nga xamante ni bu ku nekk la nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom
nee na mboolem moom mooy jamxatu rahma mooy mboolem yërmaande ma yàlla bëgg ma sëñ Tuubaa digaloon murid yi ak taalibe yi ñu ne ci te nee na sëriñ bi nee na loolu gis na ko fii ndax nee na loolu dara da ciy jiituwut am kilifa ab jullit taalibe murid balaa àgg fenn wala mu jëm fenn day am kilifa te nee na loolu xam na ko ci yéen ndax am kilifa moo tax bis bu toll nii ngeen jël ci tudde ko ngir dundal lislaam ndax yàlla dogal na fii ñu nekk fii ci tund Lambaye wi tey jii ñëpp jox nañ ko bopp nangu nañ ne mooy seen kilifa te dëkk bi nag kon kenn jiitu leen ci kon ñu ngi ñaan ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci dëkk bi te di mag ñi ak ndaw ñi ak jigéen ñi ak góor ñi jigéen ñëpp sëriñ bi ne mi ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla dëbbul leen kartan seen bëgg ak seen ak yéene nee na yàlla na ko yàlla mottali ci barke sëriñ Touba sëriñ bi ne mi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam di ñaanal sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàlla yàggal lool ba yéene yi mu yéene ci lislaam lépp mottali ko di ñaanal sangam ba Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed mi nga xamante ne bii ndawal lislaam la ndax moom nekku fi dara lu dul nekk fi soldaaru Serigne Touba boo xamante ni bëggul dara lu dul lislaam bi ak njabootu Serigne Touba gi ñoŋ ba li ñu bëgg ñu am ko te nee na moom la def muy wasilaam moom la def muy wéeruwaayam moom la teg ci kanamam te moom lay xool guddi moom lay bëccëg moom yéen nag nee na gis na loolu ci yéen mbajaan gii nag ci Serigne Ibra Tické laa koy tàmbalee ndax am na ñu mujj jaxasool ci dëkk bi ñu baree ba moom ci jëmmi boppam am na takkandeer boo xamante ne bii mi ngi ko tudd Kumba Mbay te Kumba Mbay moom moo jur ba Ibra Badiane ñu naa ko Ibra Kumba Mbay kon Badiane ak yàqatoom ak Serigne Ibra dafa yàgg njabootam gu bari ñu ngi fi boo xamante ne bii da leen fee jox ñu ne fi mu jël fi ak njaboot yóbbu ci këram kon loola bu tey bu jamono doxee ba njaboot googu seenam xel nekkaat ci ne njaboot gi Serigne Ibra Tické moo yilif ñëpp te sëñ Mbay ko fi nekkal tey ñu jël bis bi jagale ko loolu defalul leen ko Serigne Mbay l'islam bépp ngeen ko defal jullit yëpp ngeen ko defal adduna bépp ngeen ko defal ndax sëñ Mbay da wax dëgg yàlla suñu saga waaye yéen ñii seen saga tax yéen a ngi koy sagoo kon ñoo ngi ñaan mag ñi nga xamante ne bi ñoo jiitu yàlla na yàlla yërëm ñëpp ñi fi des yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo njaboot gi yàlla na ni yàlla dimbali ba ñu bu ñu mooy seen i kilifa ci ndigal ak jëf ju baax te mooy jëf ji ñu xam naa ñu ngi wàcce kàddu yi ndax dafa xaw a guddi te ñu ci soxla bari na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngeen baal ñaq asalaamaaleykum. xanaa day doon ab soññu ak ndimbal ci nun rek waaye lépp lenn loo xam ne day bàyyi ko ci yéen lu dul kàddu yu soññe ak ñaan wax dëgg yàlla waaye nag dañ koy def ab soññ ci nun ak itam xam ne sunu yokkute lay doon. jërëjëf Ndiaye sant nañ bu baax a baax ci kàddu kilifa yi magu dëkk bi ak Cheikh Abdou Ghafour mi jërëjëf Ndiaye. ñooy délégation waa Pastef nga xam ne Medoune Lo nekku fi waaye ñoom ñoo fi teewaaleel ko di soxna Fatou Faye ak Serigne Mouhamadou Ndiaye soxna Fatou Faye di coordonnatrice bu Pastef Serigne Mouhamadou Ndiaye di responsable Pastef ak Cheikh Abdoulahad Ndiaye moom itam di responsable Pastef rafetlu nañ seen teewaay ci jataay bi ndax itam noo bokk réew mi te wax dëgg yàlla liggéey bi itam ni ñu ko defee gisee rafet na seen teewaay sant nañ ci bu baax a baax. kon dañuy jox délégation monsieur le maire ci njiitul Serigne Sam Ndiaye wafee di taatal ay kàddoom buñ ci jógee jox waa délégation Pastef nga xam ne ñoom itam suñ Medoune Lo nekku fi waaye soxna saa ngi nii jiite délégation bi insha allahu bismillah sëñ Sam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي الرحمة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار بوكي جلتي بوكي طالبي bokki Madiane Samba Awa ñu ciy jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdul Ghafour mi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog moom ak sëriñ Mouhamadou Mbacké ak sëriñ Mbay Ndiaye male nga xam ne mu ngi jóge ci sëriñ Mbay Xawa Ndiaye ak Cheikh Moustapha al Karim male nga xam ne moo nekk ci wetam direktam te tàmbaleen ko wax ji
sëriñ si ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal mucc ak li leen andi ci réew mi muy samp fi ay daara ngir liggéey alquranul karim yal na suñu borom doolee defal ay ndam di leen ñaanal it ayyadakum allahu wa nasarakum wa razaqakum bi xidmatil islam bi barakat cheikhna cheikh ahmadul xadim waaye ma ci jógee di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ginnaaw bu ma limee ñi nga xam ne ñoom laa àndal ndax loolu dama ciy eggagut conférence nag yëkkatiwu ma dañ fa yëkkati ay kàddu yi lislaam yëkkati bi nodd gi commencé tàmbalee di sant ñi nga xam ne ñoo ma ci bàyyiloo xel ndax ku ne xam ne xel day fattu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida sami'tum an-nidaa fa xoolu mithla ma yaqulu al-mu'azzin kon soo mënta wax la kay noddi waxit uroo fa wax jeneen wax di ko làngale moom yal nañ ko suñu borom jégal di dolli nuyu ñëpp rek di nuyu sama bokki daara yi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool ndax ku ne xam na ne man am ndongo daara laa lii ma yëkkati maanaam am natt la bu dal sama kaw ma def loo xam ne sëriñ Mbay Jaxate da koo tere waaye dana dafa am lu ko gën a bon mooy da nga dugg ca loola dafa wax ne bu leen di gaaw a dugg ci mbir bu leen di gaaw a génn ci mbir li gaaw a dugg di bon bon gaaw a génn ko gën a bon comme man gaawut naa ba dugg nag damay bañ a def li gën a bon di gaaw a génn waaye nag ak defar rek moo ma ci boole di nuyu sëriñ Mbay Xawa bu baax a baax a baax a baax di ko beral nuyoo waaye sëñ daam na nga xam ne arab dafay wax ne kasratul musamma tadullu ala sharafil musamma bari ay tur day firi maanaam tedd ka ñuy tudde te ku ne xam na ne moo xam bis la bu ñu tuddee nit wala doom ju ñu toog tudde ko nit ci jotaay bala cee def leen toog waxtaane ko ku ñu tudde ko ne rek toog nañu waxtaane la waaye bu kenn nit gisan lu gàkk ci moom lu tooy tudde ko doom jee wala ñu tudde ko bis ba deesu ko mën nañ koo gànta ba deesu ko tudde kon ndokk moom bi nga xamee ne bi toog nañu waxtaane ko kenn ku nekk gis ci moom jikko ju rafet jikko ju sell jikkoy murid saadix jikkoy sëriñ ba tudde ko bis bii yàlla na ko tur yi jik te mu yàgg fi lool di ko fekke di ñaanal waa dëkk bi waaye du ma fàtte sama bàyyi bal di bàyyi ceer sëy ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom laa nekkaloon te ñu jàppe ma ni ñu jàppe seeni doom mu mel ni li mu yëkkati mooy yonent boo xam ne monsieur le maire docteur Assane Ndiaye moo ñu ko yónni ak groupe municipal commune Lambaye bépp ma ànd ci ak Ibrahima Diouf mi nga xam ne conseiller la waaye président commission la sport moo ko yore waaye maa ngi ànd ak Serigne Khalifa Sall male comme noonu ak mbooleem ñi nga xam ne ñooñu fi nekkal Talla Badiane dañoo jaar këram mu jàpp moo tax ànd ak ñun waaye maa ngi dogal ngant sama gaañ ne leen lii may wax nii day mënoon nañoo séntu leneen ci man waaye nag bëgg a defar rek moo ma ci dugal ndax ku ne xam na ne ba ma àndee ak docteur Assane Ndiaye ñu tàmbali dama leen ne man day li ma ci dugal man doomu daara laa lu ànd ak daara ànduma ak moom su ma sañoon day maire yi fi daan nekk ak kilifa yi nga xam ne ay politiciens lañu ñoom seen jëf li ci ëpp mu ngi juddoo mu ngi dem ci daara yi nga xam ne ñoom ñoo ko sampal seen bopp man de su ma sañoon franco arabe yi nekk ci réew mi ak daara yi nga def ci dara tàmbalee ko si liggéey bi ndax mu am barke ndax lépp lu waaye def ci ku nekk ci daara yàlla mën na caa def barke moom itam mu déggal ma dem jël lu takku som bu takkoo takku jënd ko ay kaamil alquran jënd ko ay bagages yoo xam ne ci école arabe yi la koy yóbbu woo ma ne ma jënd naa ko dinaa ko andi bis bu ñuy def suñu lancement bi ba mu ko andee mu teg ko ci sama loxo ma dem jox ko mudir Fadel Sarr mu def ci lam ca war a def lépp bi muy andi tamit fourniture yi passé gis naa ne andi na ay bagages yoo xam ne ci daara la jëmit ak ci école arabe yi mu ngi ci teewaayam sëriñ Mbuloo bi dëkk Jama Càdd moom moo fa teewalal sëriñ daara yi sëriñ daam moo fi teewalal sëriñ daara ya kon yu mel noonu rek moo ma ci bàyyi suñ seexloo mu mel ne kon jërta guddal sëriñ bi docteur Assane ne na dafa bëggal làmbaay bëgg ñu fal ko maire mu seq koon ak ay nit ñii di wut am ñu fi fekkat ñu yore ko réew mépp wóolu ko lañ doon wut mu yëkkati ko teg ko ci loxoom kon nee na moom mëntuñu koo defal lenn lu ko ëppal bis boobee kon lu fi waay woote ci tund wi ci gox bi war na caa teew wala ñu teewal ko fa loolu rek moo sabab teew gi nga xam ne moom lañ fa teew ndax nee na lu fi waay def ci lu baax mën na ko defal nee na tàllal na loxoom yëpp ñi fi nekkan te jóge fi ak ñi mu àndaloon doon wut
ak ñi nga xamante ne ni dañoo nekk ci réew mi te yàlla jox leen barke ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi te kattan la ñu am nee na tàllal na ñëpp loxo lu ko waaye mën a jàppale ci làmbaay rek nee na nga xam ne mën nga jàppale woo làmbaay man docteur Assane Ndiaye ndax lu fi war man nii la war dëkk bii nag di Mbadiane kenn da leen ci mënut kenn sutu leen ci kenn ëpp leen ci yéene noo ngi nuyu suñu bokki Pastef yi di nuyu soxna Faat Fay sama doomu nijaay la nijaay Xob Fay maa ngi leen di nuyu te di leen defal yàlla defal jàmm waaw ndax dama ko fàtte woon te liggéey bi noo ko bokk dañu wax ne juróomi nit suñu xëyee ci kër bokk ndey ak baay xëy na dañuy wuti dépasse ca marché ba bu ñu demee ca marché bay xuloo koy xeex la ñu wax du dëgg ci ñoom kenn ku nekk loo wut ba yóbbu ko ci kër ga moom nga war a xintewoo kon loolu rek la du leneen laa da du xuloo min baabi waadi waahidin wa du xuloo min abwaabi mutafarriqa yaakaar noonu la ko alxuraan waxee woon bu ma juuma ci waxeen wi ngeen jégal ma kon loolu rek moo la ci dugal docteur Assane Ndiaye mu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp mu ngi leen di sargale mu ngi leen di ndokkee ci bis bu rëy bii nga xam ne moom lañu woote ndax suñ mbay jaxat dafa waxam ne ñiy woote kat bari na ak woote kat du fi jóg waaye kuy wuy ji na nga xam kay woote ak la muy woote mu mel ni ñiy woote xam nañu leen suñu bokki diine islam lañu suñu mbokki taalibe lañu suñuy dëkkandoo lañu kon ñoom xam nañu leen li ñuy woote it ñëw leen ci yoonu yàlla rek kunu ibadallahi muxlisina loolu la ñuy woote kon loo tax ñu wuy suñu kon daal docteur Assane nii mu gàtt lii la yónnee woon kàddu yi mu yónnee woon mais daal dëkk bi jiitlu benn dëkk teg leen ci mu ngi leen di sant li nga xam ne moom lay soxla di ko bëgg ñu ko ci jàppale mu ngi leen di dagaanit kenn ku nekk saa bu ko soxlaa te andi leen lu leen doy ngeen xool ko xam ne lii doy na leen te moom itam mu def fi loo xam ne li taxat ñu teg ko fi mu nga ca ba ñu yeggaat ca mu ngi leen ñaan na mu leen ko ñaane woon mu ngi ñaan ngeen ñaanal ko ci ñaanal ko te jëf ja nga xam ne moom lañ jëf ba tax bu man fee toogaat loolee mu ngi leen koy dollee dagaan di leen tàllal loxoom yéen ñëpp ginnaaw bi ñun tam bi ñun ñii noo ngi leen di sàkku ñaan sëñ bi sëñ Abdou noo ngi leen di sàkku ñaan ngeen dool noo ñaan te ngeen ñaanal ñu lii nu nekk yal na bu nu yàlla wëlbati mukk ban dugg ci ngir loo xam ne suñu njariñal bopp lay doon wallahi la azim bu fekkee suñu njariñal bopp doon noonu ci dugal du ma ci dugg billahi wallahi wa tallahi loolu na ngeen ko xam yéen ñëpp jërë ngeen jëf sant nañu leen gërëm nañu leen noonu ñaan bis bi yal na yàgg lépp lu ngeen fi def yàlla na ko suñu borom ful te fay leen ko ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Amadou Khadim jërë ngeen jëf ak suñu sang si dëkk suñu gox bii waa kër sëñ Babacar sëñ Aliou Diouf sëñ Mor Mané li bi suñu ginnaaw ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax di leen wax ne liggéey bi seen liggéey la seen maam Seexul Xadiim moo sampoon jàmbaare fii te la fi nekkoon jógu fi bu gën a bokk ci seen maam luñ bëgg ci liggéey bi danañ ko am ñi ngi koy sàkku ci yéen bu baax a baax ba fépp fu ñuy dégg daara ñu dégg fa daara si dina ko amal képp ku tàbbi ci liggéey bi fa nga nekk bu rafet te nelaw loolu lañ koy sàkku jamono bu nekk ndax ay ndaw a ci nekk ay ndaw a ci nekk di ay borom jamono dafay woote ñu buy si bàyyi seen liggéey kuréel bii suñu ginnaaw kuréel bu xas dara boo xam ne Ndakaaru lañ féete di répété nit ñi ba 5 heures du matin dañuy toog di répété di bàyyi seen liggéey di bàyyi seen nelaw kon ñooñu fu ñu jëlee kàddu dañuy sàkku ci sàng si ñu taxawu leen bu baax ñaanal leen ba tax ba leen a fàq lépp lu ñuy sàkku mu yomb leen ci barke Seexu Xaadim di yóbbante ay kàddu nag ci Serigne Baye Awa Ndiaye di sàkku ñaan ci moom bu baax di ko yóbbante njabootam bi nga xam ne ñoo fi teew di leen xamal ne daayira bi ab daayiraam la di ko sant nag bu baax ndax dugal na ci ak njabootam képp ba mu ko yëgee soñña ci waa Màkka képp ñu dugg ci soxnaam si nga xam ne soxna Asu Diouf di suñu mag ñu bokk waajur ci liggéey bi la bokk liggéey bi dañuy faral di wax ne kenn génnu ci ku ci génn yaa ci génne sa bopp Serigne Bassirou Diouf moom sëñ Massamba moom sëñ Aliou Diouf Lambaye ci liggéey bi la bokk bu doon ab cër lañuy xool wala ab juddu kon duñ ko ci lim ay professeur la ngi ci ay borom alal la ngi ci xooluñu alal xooluñu ab juddu xooluñu borom xam-xam li ñu xool mooy Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ëpp ñëpp moo ëpp lépp lu waaye am Serigne Touba moo la ko jox kon nag liñ ci bëgg a wax yëpp day mel ni mën nañ cee faral waaye ñoo ngi génn bu baax a baax ci kàddu gi jërëjëf sëñ Sam. sëñ Babacar Thiergane la démb këram lañu fanaan dañ ma xamal ne ma démb bañ fa jógee joxe na kàddu tàbb na ci liggéey bi kon loolu ab soññe la ci ñëpp liggéey bi jóg kenn jombu lu waaye rëy rëy Serigne Touba la gën a rëy kon ne ñëpp ñu tàbb ci liggéey ñu ànd liggéey Serigne Touba jërë ngeen jëf jot na sëkk ñu am bis bu rëy fii ci Lambaye boo xam ne xalifa général day jóg fii yendoo ak ñun ndax am nañ wàccuwaayu ci biir réew murid mën sa du am mukk nag lu tudd dañoo ànd nekk benn ndax Badiane mënu koo taxawal Régal mënu koo taxawal Pexe mënu koo taxawal dañuy ànd nekk benn mën koo taxawal jërë ngeen jëf ñu ngi siyaar ñëpp dina xaw a nu mu tuddati lool waaye dafa doon ab tàmbali ci ñoom dinañ ko wéyal saa su ne bëgg at mu jotati
ñu defe ko nii ci ñoom wala ci ñeneen ñoo xam ne ay membre lañu. toll nañ ci fukk ak benn soxna yi itam am nañu ci ñoo xam ne tànn nañ leen ngir neexal leen, jox leen ay décoration, décorer leen ci seen Pastef ak seenu jàpp te bàyyi. kon loolu insha allahu bëgg nañu balaa mbooloo may tas ñu jox leen ko. ñi ñu ci tànn bokk na ca Bàcc Njaay xam naa bu teewee wala bu teewul ku ko mën a teewal mu néggandiku, bokk na ci ñi ci jiital, ak Oustaz Maam Góor Badiane. Bàcc Njaay moomu sëñ Maam Góor Badiane moo koy jox ab neexalam. Oustaz Maam Góor bu noppee moom itam day taxaw Baye Moustapha Badiane wala ki ko fi teewal rek jox ko, waaw bu dee mi ngi fi, ak sëñ Sidi Mbuso moom itam ci ñi fondé lii ci la bokk. moom it bokk na ci ñi ñu waajal jox leen jaayisa. ki ko koy jox mooy Adama Badiane. sëñ Xaadim Badiane jëwriñ moo ko war na jox, waaye yàlla dafa dogal nekku fi. ki ko fi nekkal mooy sëñ Adama Badiane mooy jox sëñ Sidi moomu neexalam wala ki ko fi teewal. bokk na ci ñi nga xam ne tànn lañ ngir def loolu duma ko fàtte, mook Sidi Sey moomu ñuy décorer wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool. bokk na ci ñi ñuy décorer itam sëñ Modou Mahfouz Sey, moom it ku am taxawaay ci liggéey bi la. moom yàlla dafa dogal daayira bi daf ci am Pastef, dëkk bi daf ci am Pastef, lépp loo xam ne lu ñuy ñoddi la itam mu jóge feneen jëm si ci dëkk bi daf ci am Pastef. ba ñii dégg ngeen léegi seen ni ñu tuddee aw turam ci jaajëfal ko. bokk na ci ñi ñuy jottali ci neexal yi itam mooy sëñ Alxasan Fay, moom itam mag la moo xam ne mook Sidi Mbuso ak Serigne Mbeng mee ak Taala Badiane ak Sam Badiane ñoo bokkoon génération, bokk ak maas ci sos liggéey bi, ak Mor Badiane yal na ko yàlla yërëm. foofu lay tàbbee sax ci rendre hommage yi nga xam ne waxoon nañ ko, nga xam ne dañ ciy fàttaliku ñi nga xam ne dañoo jiitu ji. Mor Badiane moomu bokk na ci ñi jiitu. Adama Badiane moom Baye gënut, yal na leen yàlla yërëm. ba ñi ci mujj ñu tudd ci Baye Cheikh Diagne sama wayjur ak Baye Alilo moom bokk na ci ñi daan ubbi gamaat bi. waaw bokk na ci ñi nga xam ne buñ masaana defar micro yi ba pare moom mooy toog ñëw, ku ne miin na ci moom Matlabu Chifa yi. waaw ak Abdou Khadir Badiane moom Baye Ibra ngay dal, moom yaa na koy faal. bokk na ci ndaw ñi nga xam ne daanañu bokk ak ndaw ñi liggéey bi te amoon ci loolu Pastef, kenn mësu leen jeeman. waaw ci joxe doole bu ñu laajee doole, joxe xalaat bu ñu laajee xalaat, joxe am koom itam bu ñu laajee am koom. loolu amoon na ci loolu Pastef. kon ak Abdou Faye, waaw Abdou Faye moom Badiane Khady Sey, ñi ñëpp daal ak ñi jiitu ñeneen ñoo xam ne tudd ñu leen, noo ngi ñaan suñu boroom yërëm leen. Cheikh Mor noo ngi sàkku ab dog ci ñu ñaanal leen. xam naa dañuy teg tuuti rek nga jox ab dog ñu ñaanal leen. kenn ku ne jàpp ne boppam lay ñaanal, loolu nañ ko jiital ci xel yi. kenn ku ci nekk boo jàppee ne sa bopp ngay defar rek di nga ko sellal. ñu def salaatu ala nabi ginnaaw bu musloo seytaane, def fatiha ak fukki lixlaas ak benn, te jëwaat ko salaatu ala nabi, ñaanal way dawli yi. waaye lim ci jiital mooy kenn ku ci nekk jàppal na sa bopp ngay defar, kon di nga ko sellal. benn bu ci nekk nag ànd ak bismillahi rahmaani rahim. ila ruuxi jami al muslimin al amwat bi rahmatika allahumma ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. amin ya rabb. kon fi ñu yemoon mooy Alxasan Fay, waaye ki ci des mooy sëñ Moustapha Badiane moom Baye Ibra Kuuj, moom itam jiite woon na fi mbooloo mi ay jamono. moom it am Pastef lool. ñi fi jaar ñëpp macha allah, wax dëgg yàlla ni ko suñu borom waxee wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas rek la. jamono suñu borom moo bind jamono, sàkk ay bisam, sàkkit ñum jagleel bis ya. kon loolu rek la, waaye ñi fi jaar ñëpp macha allah zéro faute. loolu tax ñu di leen delloo jukkal tey jii, di leen jox ay neexal
yoo xam ne xëy na sax lu ñu am la waaye nag mu doon loo xam ne garaat la garaat takk der yi gis ngeen ne am na lu ñu leen tappal ci seeni wagg ku ko foweefal xam